ilmul yaqin ak xaqul yaqin ak aynul yaqin ñett yooyu la ilmul yaqin mooy ni nga xamee ne suukar dafa saf dafa neex ni nga xamee ne safara dafa tàng ñu wax la meloy suukar meloy safara ak meloy lépp lu mu doon wax la melow géej gi ni mu mel te waaye mosuloo ci gis lenn nga xam kooku mooy ilmul yaqin xam nga ko ba wóolu nga ko ndax ki la ko wax moom wóolu nga ko xam nga ne xam na ko xam nga gën a mat te li mu wax dara du ci dañ kooku yaa ngi toll ci ilmul yaqin nga dem ba nag àgg ci xaqul yaqin mooy nga dem ba tiim safara wi fekk ci sa loxo mu lakk la nga xool ni mu leere ak ni muy leere béréb bi nga def ci dara mu tàkkal ko naka noonu itam nga dem ci géej gi tànk ci ndox mi mos ko xam li mu saf nga dugg ci ba génn noonu nga ko xamee nga xam ne yaa gën a xam ki xamoon melo yi te dañ ko wax rek te àggu ca nga xam ne kooku moo toll ci ilmul yaqin yaa ngi ci kon yow aynul yaqin xaqul yaqin di ki nga xam ne dañ koo taxañ sànni ko ci sébb bi safara wi féete ko kaw féete ko suuf féete ko ndeyjoor féete ko gannaaw féete ko ndeyjoor ak càmmoñ gisatul dara lu dul safara mel na bi ñu ko sànnee ci géej gi gisatul lu dul ndox ko féete ci wet gu nekk xamatul lu dul ndox luñ ko laaj buñ ko ne na nga tudd mu ne ndox buñ ko ne ci loo nekk mu ne ndox yaay kan mu ne maay ndox lépp nga xam ne xelam dem na ndox rek a fi nekk ki nga xam ne àgg na foofu ci yàlla mooy ki nekk ci fanaawu nag boo ca nekk nga xam ne xamatoo dara boo ca yàggee ba tàmm ko ba miin ko ba nga xam ne mel na ne kër gi nga dëkk nga xam ne dootu la tee waxtaan dootu la tee lekk dootu la naan dootu la tax tee gëmmentu dootu la yàqal dara nga xam ne tàmm gi nga ko tàmm yaa toll ci tamkiin nga xam ne boo nekkee ci tamkiin léegi wees nga xëybatu ak lumsi dootoo ko defati nga xam ne wees nga xaal ndax nekkatoo ci tëlwiin yaa ngi ci tamkiin tëlwiin mooy nga xam ne xaal yi dañ lay jottaliku di la jox seeni melo nga xam ne léeg-léeg da ngay amee melo woo xam ne daanaka melo yàlla la loo ne amal mu am loo ne defal nii mu def koo jaxañ pour mu alku koo bëgg aajam faju mu aju waaye léeg-léeg boo nga génn ca dikkat yi melo woo xam ne lu dul sa xam-xam doo ko defee ak saragal yàlla gi waaye yeneen yi ci lépp xaal boobu dafay tàqalikoog yow ba nga xam ne dootoo xamante dara ci mbirum suñu borom nga dem beneen bis mu walbatiku beneen xaal dikkal la ba ci ni xaal maqamatul yaqin ak yeneen xaal yëpp noonu lay demee boo demee nag ba weesu xaal dootu la dikkal ni nga mel noonu ngay mel nga xam ne yaa ngi tàmm nekk bi ngay nekk ca pays ba ba mu xam ne yaa ngi mel ne ni ngay nekk ci sa kër comme ni ma waxoon loolu mooy tamkin ci gàttal noonu laa la ci mën a wax ndax gannaaw sëñ Touba mu jaddit dina ñëw loolu itam laaj nga ma loo xam ne yàlla rek ko xam ndax ëllëg moom ëllëg yàlla xam la muy defi ëllëg lenn nag rek mën nañ ko waat sëñ Touba gannaaw ne ila yaqadallahu ma lam yakun wala yakun abadan bi mumkin li ko yàlla defal moom wax na ne mosu leen am mbi def mosu koo am te dina leen dootu am loolu moom moonu leer waaye nag la yàlla def ëllëg ndax dana sàkk xutbul xawsu ndax dana sàkk fard ci boppam li xutbul xawsi di kawe fardoo ko ëpp doole ndax wilaaya fi ci xutbul xawsi toll mooy fi xol toll ci jëmm xam nga ne xol bopp ko féete kaw ndax xutbul xawsi ci boppam li muy amee sañ-sañ baat bi la amee ak sañ-sañ bi waaye fard mooy ki nga xam ne suñu borom daf koo def ngir boppam rek nga xam ne yahimu fi jalalillahi nga xam ne day fii ci màggug yàlla gi xamul dara lu dul yàlla xamul malaaka xamul yonent xamul waliyu xamul xutbul xawsi xamul dara lu dul yàlla nga xam ne day naan ci leer yàlla di mar ci leer yàlla di lekk ci leer yàlla di ci gindiku lépp lu muy def ci leer yàlla la koy def al afradu min al bashar moom al aaluna min al malaikati ñooyam xamuñu xutbul xaw xamuñu dara al aaluna min al malaikati mooy malaayika yi gën a kawe nga xam ne suñu borom digalu leen woon ñu sujjóot ci aadama moo tax ñu ne iblis takbarta am kunta min al aalina da nga rëylu wala da ngaa defe ne ci aaluna yi nga bokk aaluna yooyu nag bashar yi nga xam ne ñoom la ñu xeetoon ci mbindeef yi dañuy nit ñoo xam ne dañoo ñëw gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam dootuñu mën a nekk yonent waaye dañuy amee maqaamam yonent loolu nag bu fekkee ne mën na ko yàlla waxtu ko soobee la koy def waxtu soobee badal daa ulama yi rek d'accord nañ ci moom ahlul haqiqa ne ab daal yi juróom-ñaar la ñu doon te du manque mukk seenu lim nañu ci xeeti wàll yi ñoo xam ne duñu manque waxtu wu nekk dañuy am waxtu wu xutbul xaw du si jógee kenn ci ab daal yi dañuy fab mu remplacer ko ab daal yi ñu fab ci awtaad yi ñu fab ci ab daal yi remplacer awtaad ñu bokk ci nuqabaawu fab remplacer ko ba ñuy àgg nga xam ne lim bi du manque mukk ni ma waxoon tànk ne nit ñi daañu dem ba ci seenu bon ak seenu sàggan ak seenu jublu adduna dootuñu ñëw xam leen lim bi du manque waaye daañu leen umpale ba duñu leen xam yooyu mooy yi nga xam ne ulama yi d'accord nañ ci ba wax nañ ko ak ahlul haqiqa moom lu am la loo xam ne fu nekk mën ngaa dogu ci ne du képp ku gëm haqiqa wala nga gëm ñooñu haqiqa da nga saxal ne lii moom lu am la du mën a ñàkk amaa nag mujaddid dana ñëw ci wala du ñëw ci ulama yi saxaluñ ci dara nee ngi rek yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci hadith bi waxoon na ne ci bépp téeméeru at bu tàmbali suñu borom dana yebal kuy beesal mbiri diine ji xamuñu nag fu muy jógee xamuñu kan lay doon xamuñu nan lay beesale loolu rek moom lañ ci mën a wax ci gàttal ci julli ci bàmmeel xam ngeen ne maqaam bu kawe la waaye xam ngeen ne ruux ci boppam lu am doole la nit ki bu jógee xam ngeen ne ruux wax naa lu bari man ñetti yoon ci conférence ne ruux rapport am ak yaram am nañ juróomi rapport xam ngeen ne ruux mooy dundal yaram du nag lu nécessaire lu mun la ñàkk la ruux na jege yaram mën na ko sori mën na koo jege mën na ko féete ci mën na demee nii mën na demee nii misaal nañu lu bari lu xam ngeen ne ruu alxayawaan yi te fu ñu wax ruu
maanaam al aadami yu moom lay wax maanaam waxuma suufal misaal boo xam ne dañuy wax ne dégg nga coole la joo xam ne mooy dundal waaye esprit bi ñuy wax maanaam ruuxul aadami xali ñu ne ruux am na juróomi rapport digganteem ak nit ki ndax nit ki bu nekkee ci biiru ndeyam xam ngeen ne du dund yi nit ñuy dund du nekk ci milieu yi nit ñi nekk beneen façon dundin woo xam ne yàlla borom ci boppam moo ko xam ndax loolu mu ngi aju ci rapport ba nga xam ne moom la ruu maanaam diggaale gi ruu gi diggaale ak yaram wi waaye bu ci doo ñëw ci àdduna mu mel ne nit ñi mu ngi dund àdduna bi boo waxee mu dégg ko boo loo ko won mu gis ko bu xiifee lekk bu maree naan bu amee soxla jóg dem féet lajjiwul melo woowu nga xam ne day feebar dunéra ñëpp nga xam ne beneen rapport diggante ruu ak yaram la bu ci jógee ba dee dem ba sax beneen rapport nga xam ne ci misaal fu ruu ga nekkoon comme ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee ne ruu yi way taxe yi ñi ngi ci joqi ay picc yu wert yuy far ca àjjana bu nekkee foofa itam mu ci nit ki nekk ci bàmmeel bi ñu suul ko mu mel ne seen diggante am na ittisaal jokk boo xam ne dafa mel ne ci misaal su fiil jàppoon ca ruu ga fa mu nekk jàpp ci bàmmeel bi ba nga xam ne lu muy yëg muy mbugal muy xéewal lu mu yëg ci biir bàmmeel bi la koy yëgee donte bàmmeel bi nit ki ràpp na ba dóoma fi nekk wala suufa kese wala yàq kese itam bu tee mi ngi yëg la nga xam ne mu ngi koy ruu gaa ngi koy yëg waaye mi ngi koy yëgee fi nga xam ne fi la bàmmeel bi nekk ba keroog saa taxaw rapport boobu changé ruu amati beneen diggaale ak yaram dundaat mel nam meloon ba raw nam meloon di dund ci àdduna nga xam ne alxayaatu gannaaw alxayaatul barzaxi alxayaatul uxrawiyya bu ñëwee moo gën a yéeme gën a mat gën a dëgër gën a sotti alxayaat dunyawee bi mu doon dund ci àdduna bu keroogee nag ci yooyu loolu la ñuy àttee jaam yi ci rapport boobu lay duggee àjjana ci lay duggee safara ci lay mën a dékkoo xéewal gu màgg googu ci lay mën a dékkoo itam mugal mu tiis moomu ci loolu roo gi wax nañ ne barsaq ni mu bindoo dafa mel ne peñu suukar ni nga gën a jëmee kaw cat li gën a sew ni mu gën a jëmee suuf mu yaatu gépp ruu gu wat gu rot maanaam ku dee am na fu muy takk am na place am ci barsaq la muy jëfee ca barsaq ba ràññante maanaam nekk gam nekk ci barsaq maanaam contradiction weddantewul ak ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam misaale ci zahir ci maanaam ci ne muy nekk ci rokku picc moomu nga xam ne dafa wert di far ci diri àjjana yi léegi ruu googu bu fekkee ne ci kàttanam ak ci xam yàllaam xam gi mu xam yàlla nga xam ne bëgg gi mu bëgg yàlla mënula muñ mukk toog biir bu toll ne ba saa di taxaw te jaamul yàlla nga xam ne jaamu yàlla ga muy jaamu dara yëbalu ko ci du caa ji ne yoon buñ ko teg nga xam ne bu deful li am bakkaar wala yoon muy topp wala di màggal yàlla wala dara tabi ala ci moom nga xam ne ñàkk koo tëll ni nga xam ne boo xiifee bu yàggee rek day mujj nga fexe ba lekk ak noo mën a lekkee wala nga dee nga xam ne ruu boobu ci cofeel gi mu am ci yàlla mooy jëf joo xam ne mooy jaamu lañ ko tuddee kooka dafay àgg ci dayo boo xam ne dootu mën a toog mukk ne mu ngi fii ci barsaq des fi yàlla nekkatul di ko jaamu ndax daañu wax am na sax wàllu bu ne bu demoon àjjana di fa jaamu suñu borom bu nekkul loo xam ne lii lu mu tey la day melo woo xam ne suñu borom daf ko mel kattan la bu mu am ak maanaam kenn mënul wax ne diggante yàlla ak mu def am na parenté waaye diggante nag al malaul ala ak xadra ba dafa am parenté boo xam ne du ko fàtte mukk te day def ci moom nu mu gën a matee mu gën koo yëg loolu moo tax muy jaam loolu waaw seexu tarbiya mën nañu boole sax ñett yëpp li ma waxoon waaw mujaddid dana boole ñett yëpp gis ngeen ne sëñ Tuubaa bind na lu bari ci xam ne sharia gis ngeen ne itam amoon na yeneen façon enseignement yu bari bi mu ñëwee bi mu ñibbisee njaareem ba am jotu toog nga xam ne suñu boroom def na roo yi texe yëpp sopp goo xam ne buñ ko gisee dootuñu ànd ak seen sago du mën a muñ ñu bari ba nga xam ne dafa mujj obligé wut ay kiiraay ay barrière ay sàkket xam ne volontaire lay ubbi moom lay recevoir nit ñi nga xam ne dañuy ràññ ñaar ñooy passé bu nuyoog ñaar ñooñu jàll ñeneen ñaar ñëw nit ñi raj loo xër ci moom di daan ci koom di ko gaañ te duñ ko tey ngir xër ba mu toxal jàkk ji indi ko fi jege dëkkuwaayam dem ba wut yoon woo xam ne day jaar ci kiiraay yi duñ ko gis ba muy dugg sa jàkka ja bu duggee fu muy kàbbare taxaw nga xam ne ci giliyaas bu wees bi rek mooy tax ñu di ko gis jóge ca nit ñi mayuñu ko jàmm teyuñu ko ba waxtu woo xam ne dafa bëgg di doxantu ñu wutal ko ci li wër kër gi yoon woo xam ne ci lay jaar barrière boobu jox diggante ma nit ñi waaye du tee fu mu toll rek mbooloo mi am ci toll di ko xool di ko tokkamtiku waaye bépp waxtu woo xamee ne muy ci volontaire yi mu daawoon ubbi dem na ba nga xam ne dafa war a jàngale
mu daal di ñu daal di sori nit ñi ñu dellu gannaaw mu daal di tàmbali tomb yooyu mu doon tomb ak rëdd yi ay xikam yoo xam ne seetlu maanaam daxu li nga xam ne mooy ñëw ci alquran ak hadis yu digal léegi moom lay dugal ci forme boo xam ne ni mu koy waxee day yomba takk te nit ki daf koy mën a jëriñoo day def ci xelam mu di leen ci waar di leen yee léeg-léeg mu dog ko dem bind xasida dellu si ñi nga xam ne loolu suñu Lam Jóob Dagana waxee wala mu dem ci geneen wet goo xam ne ñeneen ñi def moo xam ay jigéen lañu wala ñeneen ñoo xam ne ñoom it aajo woo nañu loolu te digganteem ak boromam suñu borom chargé na ko loolu mu war a dem ñoom jaaral leen ci yoon yee leen digal leen tere leen ñaanal leen dellu si xam ne waxtu boo xamee ne itam ñu ngi toll ci di doxantu barrière bi dox digganteem ak nit ñi ñu topp ci moom léeg-léeg mu wëlbatiku digal leen tere leen wala mu jàngal leen wala mu ñaanal leen suñu toll di tere alquran di tere waxtaan yi nga xam ne maanaam woy yi nga xam ne moom la tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaw kon mu ne ci misaal tarbiya taalim bind na li mu bind bàyyi fi ak li mu tàmbale woon bi mu tolloo ci di jàngale tarqiya moom fu mu toll moom la mas def gis nga tarqiya bi misaali taalim yooyu ma wax jàngalin yooyu mu ci tomb yi ak rëdd yi nga xam ne ay xikam la ci génne yoo xam ne day dajale njëriñi sharia ci jóge ci alquran ak hadis moom la daan tarqiya waaye kenn ku nekk tarqiya façon tarqiya ba mu lay def ni ma waxee ne médecin bi bu malade yu bari dajee ci moom kenn ku nekk mën nga wuutee sa jàngoro mën na bokk ak sa borom waaye ngeen am yu ngeen wuute tax seenu faj wuute noonu itam daa tarqiya koo xam ne kii borom xaqiqa dëgg la façon tarqiya yu dul jeex da ko suñu borom di jox moom lay amee tarbiya bi itam xam ngeen ko ñi ñu yóbbu ci daara yi di leen xiifloo di leen marloo nga mën nañ ne forme yooyu yëpp dajale ci moom naka noonu da nga gis koo xam ne seexu taalim rek la waxoon nañu charte seexu taalim moom na am xam-xam bu wér a wér bu leer boo xam ne day tegu ci alal kitaab wa sunnati maanaam alquran ak hadis na am lamiñ wu leer boo xam ne lu mu la wax doo ko nattable na am mandute goo xam ne itam ak farlu goo xam ne waxtu woo àggee ci lu mu xamul wala nga laaj ko bu xamee ka ko xam dana la ko tegtal te du ci rëy dana la demal diw nangam naka noonu seexu tarbiya bi nga xam ne gannaaw bu mu xamee xam-xam boobu ba noppi itam war na xam maanaam jamono ak xew-xewi jamono ak yëngu-yëngu jamono ak yàqu-yàqu jamono ak bu ci nekk fa mu jógee ak fa mu jëm ak na muy yàq ak na mu koy gékkoo ak nan lay aare nit ñi ak yan pratique lay digal nit ñi ba loola le ñu mucc ca ak nan la ñuy jëfandikoo ba pour waxandiko yooyee xam itam yeneen xawaadis yi nga xam ne mu ngi aju ci biddiwi asamaan yi biddiw bu war a fenk biddiw boo xam ne toll na ci saa sàngam la muy sos ci suuf mu xam ko ak na muy def ci kaba yi tiba ay nit ñi maanaam seen i tempérament seen i misage mu xam ko xam la cay jëriñ xam itam pratique yi nga xam ne moom la war a ëppal ci seen i jaamu yàlla loolu lépp mu xam ko bokk na ci charte cheikhu tarbiya moom waxtu woo ko gisee rek sa xel dem ci yàlla xam ne ak gisam rek daf lay fàttali yàlla toog ak moom daf lay xamal yàlla dafay lay fóot di la yéege ci yàlla xam ndax suñu wax na ci kii ne Muhammad ibn Wasi moomu am na ci mutasawwifoon yoo xam ne buñ masaan jaamu yàlla ba sonn xam nga ne ruuhu doomu aadama day sonn yaramam day sonn bu ñu bëggee daggiwaat seen bopp dañuy dem rek xool Muhammad ibn Wasi ci melawu ko yàlla bindee ak farlu gi dañuy dal di sawaraat ba jëfati ay weer yoo xam ne dañuy beesaat naka noonu kooku noonu la seexu tarqiya di mel dafa lay yéege ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam faw seexu tarqiya war na ko doon ci la mu kem lu mu mën a jubalee ñi topp ci moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa ma soon wax bi nga xamee ne Hanzala dafa ñëw daje sidna Abubakar ci marché bi ne ko naafiq Hanzala moom mooy Hanzala mu ne man naafiq la man Hanzala sidna Abubakar ne ko lu tax nga wax ko mu ne ko dama bu ma toogee ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam day mel ne maa ngi jànloog àjjana ak safara arrêté course yooyu yëpp waaye bu ma ñëwee ci marché bi di jaay ak jënd wala ma dem ci kër ga di wax ak jigéen ñi xale yi di topp too mbiri adduna bi damay daal di mel neneen yonente bi Seydina Abubakar waxu ko dara daf ne ko ñëwoon dem wamat ko ba ci kanamu yonente bi sallallahu alayhi wasallam mu ne ko toogal mu toog mu ne ko waxal li nga waxoon bi mu ko nettalee yonente bi daf ne ko sallallahu alayhi wasallam ni nga xam ne noonu ngeen di mel bu ngeen toogee fi man bu ngeen ko mënoon a wéyee kon malaayika yi day saafonte ak yéen naka noonu it ñi ko ci appliqué malaayika yi xam ngeen ko naa Imran ibn Husayn malaayika yi dañ daan saafonte ak moom muy gis mu di leen gis di dégg li ñuy wax ba benn bi nga xamee ne am na taab bu ko daal mu metti mu dem gàjju bi mu gàjjoo nag nga xam ne dafa mel ne que bàyyi na wàccilu gi wàññiku na ndax gis na ne garab gi dana ko faj gisatul malaaka mu daal di koy réccu xam ne looloo ko yóbbe bi mu delloo ba def kaafaara goo xam ne tax na loola dañ mu delluwaat di giseek malaayika yi kon nga xam ne cheikhu tarbiya mën na boole tarbiya ak tarqiya ak tasfiya yëpp mën na ko boole mën na nekk itam cheikhu taalim rek mën na nekk cheikhu tarbiya ak tarqiya te du nekk cheikhu taalim mën na nekk itam cheikhu tarqiya rek te du nekk li yëpp bu ci nekk bu dul woon ak bañ mu gudd ci à travers maanaam ci amra taarix yi daan la wan ay bu ci nekk ay asharaat ci ñi nga xam ne cheikhu tarqiya rek la ñu te duñu tarbiya ak ñoo xam ne tarbiya rek la ñu ak tarqiya ak ñi nga xam ne boole nañu yëpp ak ñeneen ñi nga xam ne weesu nañu ñaar yëpp Fatou xam naa ne sànni naa de ban heure
xam nga laaj man mënu ma gàttal dama ne kii nag te laaj yu bari de. waaw laaj ndax mënu ma jégal ndax mënu ma jégal man de si ma dafa sonn gi man de ndax mën ngeen ko boo xam ne yàlla rek a tax ak yonent bi sëñ bi yàlla na ko suñu borom def muy lu jëf ju sell ngir jëmmam rek yàlla na ko suñu borom boole ci jotaay yi ëpp njëriñ yi gën a barkeel yi gën a bëggal suñu borom ak yonent bi ak sëriñ bi te suñu borom may nu ñun ñëpp wér gi yaram def may ñu fan yu gudd ci lislaam képp ku indi woon bàkkaar suñu borom baal ko ku fi indi woon tawat suñu borom saafara ko ku fi indi woon aajo suñu borom faj aajo jooju asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu